internet yu DNTV comme ni ñu leen ko waxee woon tey nag dañu toog ak ñaari kàngam ñoo xam ne kenn dootu leen présenté ci musique sénégalaise nee naa ni musique daa bëri pàcc musique lu ne la waaye ñoom rôle bu ñuy joué ci musique dafa am solo ba tax na bu ñu ñëwul mun naa ni sax musique bi du jaar yoon parce que dafa bokk ñoom dañu bokk ci musique tey nag ñi ngi fi toog ak suñu papa Assane Thiam nag kenn dootu ko présenté ndax bu ñu nee Assane Thiam sa xel yépp dem ci Super Étoile bu ñu nee Assane Thiam sa xel yépp dem ci Youssou Ndour alors ñu toog ak keneen koo xam ne doomam la wax naa ni début émission bi ne leen père et fils lu raar la ñu dajale tey ñu fas yéene dem le 10 juillet foofu ca Sorano fas yéene sargal suñu baay koo xam ne lu ne def na ko ci musique sénégalaise ànd ak Youssou Ndour fu ne kooku mooy suñu baay Assane Thiam ki koy sargal nag doomam la doomi mbër jàngil bëre yàgg-yàgg des dina mës a ñam waaye ki koy sargal dafa nekk chouchou des jeunes filles parce que Yatma bu nee der rek àddina ñëpp bég bu nee der Sénégal yëpp kontaan waaye dañuy jaaree foofu rek daal di ànd ak suñu papa Assane Thiam ne ko salaamaaleykum papa ñu ngi lay nuyu di la ziar di kontaan lool ci jàkkaarloo bu ñu jàkkaarloo. jërëjëf maa ngi lay fay di sant yàlla bu baax nag di julli si yonente bi di la nuyu di nuyu waa àddina bi waa Sénégal di nuyu waa Waalo gi ma bokk waaw di nuyu àddina bi yëpp waaw di bëgg lool waaw ndax booy def mbir ba sa doom roy say tànk ba yegg fi mu yegg ba xelam yegg si mu ni damay sargal sama papa loolu sant yàlla sant waa Sénégal yëpp di ñaan yàlla nag ñu fekk kook jàmm rek ba li ñu bëgg a def yëpp ñu def ko si kàttanu yàlla. fa la ñuy jaaree daal di nuyu ki nga xam ne mooy Yatma Thiam tey nag nee naa ni plateau bi dafa émouvant parce que boo xoolee suñu papa Assane Thiam xool Yatma Thiam sa xel sa xol day tooy parce que papa ak doom la mu nekk loo xam ne dafa jege fa la ñuy jaaree ne ko salaamaaleykum Yatma. waaw Fabi bi maa ngi lay fay di kontaan ci yow waaw di kontaan nag ci Jari Ngoné TV waaw maam Cheikh Mbaye sunu waa jooju waaye nag di nuyu waa Sénégal at waa àdduna di wax yàlla na fi jàmm yàgg waaw li ñu tax a jóg nag mooy le 10 juillet incha allahu rabi waaw kooku moom waaw kooku guddi waalo waalo yi la ndax Thiam Babel Demba Thiam borom ne ni waas muy waalo waalo ah waaw mu fonk nag cosaanam sama baay bi waaw kon defe naa ne guddi waalo waalo yi lañ wax te am na yeneen ak yeneen ndax li may wax rek man tama ñaari boor laa fu ma neex tegee ndax kuy sa baay ñu ne Assane Thiam waaye nag nay ba Samb mooy sama yaay di gawlo Siré Kumba Lawbe Buubu Kumba Lawbe waaw Samba Jabare Samb di baayam ak Ale Samb kon defe naa ni sotti seeg def si la waaw kon ñun bu nu wootee waa defe naa ni dafa war a neex balaa ñoo dem ci guddi gi parce que du ma toog ak sama papa Assane Thiam te laajuma ko si Yatma ndax mooy baayam te li muy def ci moom la ko gisee moo ko formé mais papa ñu ngi jëm ci guddi gu mag Yatma fas yéene laa sargal mais boo ñu doon wax tuuti ci Yatma Thiam si sa doom ba muy nekk enfance ba muy màgg ba nu mu def ba dugg ci tama ndax tere woon nga ko wala terewoo ko Yatma naka la def ba dugg ci moom duma ko laaj moom yow laa koy laaj yow mii di suñu waajur. dëgg la non tere mosuma ko tere doom la boo xamee tam sama xarit la ndax moom bu doon sagoom du ma yëkkati dara bu doon sagoom du ma yëkkati dara bi muy toll ci jàng nag bëggoon naa mu jàng waaye bi muy jëkk di tëgg daf ma doon nëbbu waaw da doon nëbboo ba benn temps mu nekkatul woon ci man waaw man dama ni dafay nekk kër maamam ci yaayam ma ne ko loolu amul fa kër googu ak kër gi yëpp benn la mais instant boobu noonu moom mi ngi doon dem ci ay gaayinam ñoom kis ma ci ay ñoo xam ne ay papaam yu ndaw lañu dëkk te mi ngi def waaw mi ngi tëggantu waaw wax dëgg yàlla bi mu jëkkee gis muy tëgg parce que mën na lu ma mënul man ci tëgg mi waaw
parce que mën na tëgg sabar mën na tëgg voilà. mais ba nga ko njëkkee gis muy tëgg lan la def. sama yaram dafa daw. waaw sama yaram dafa daw waaye nag yàlla may na ko. mu am dégg bi yàlla may na ko tam mu am ndono bi. waaw macha allah ndax mën na tëgg loo xam ni man mën naa ko tëgg mais nu mu ko mën a tëgg mënewuma noonu. parce que booy tëgg. booy tëgg sabar wala ngay tëgg tama wala booy tëgg percussion beneen percussion bu ñu la jox. di ngi si mën dara. di ngi si mën dara waaw mais nag macha allah moom nu mu koy defee nu mu pratiquer noonu moom mën tëgg sabar mën a tëgg waaw tama nu mu mën si tama mën na doon du raw lool si sabar. te loolu man aw ma ko. mais papa man bëggoon naa la raaj rôlu tama ci musique parce que tama dafa nekk lu ndaw mais dafa bari bruit rôle am bu nee rong papa Sénégal lay yëngu. na dëgg la xam nga tama. te topp la. waaw lu ndaw la waaye nag ba léegi nii tama dafa mën lu bare. te nag nun moom xam nga bu njëkk comme suñu maam yeeg suñu papa yi pour ñoom tama tëggay tëgg sabar rek tëgg ngénte tëgg xew tëgg kii te léegi foo demee nag ba xalaat xam ni tama mën na jouer rôle guitare mën na def musique waaw mën na def musique boo gisee mu wutee ak nun ñu koy defee ak ñeneen ñi duñu koy tëgg nii rek pour sabaru même si biir musique bi pour sabaru waaw mais di nga tëgg tama si biir musique sax nga tama bi di accompagner loo xam ne li da nga naan soo deful attention da nga yaakaar ni instrument beneen instrument mooy ak guitare wala yooyu mooy accompagner waaw te fekk tama la léegi nag am na ñoo xam ne nag ñoom pour ñoo ni ñu koy gisee pour tëgg da ngay tëggal nit nii rek mu fecc te du loolu rek waaw tama mën na lu bare kon tama rôle am dafa spécial ci musique man su fekkee teg nga si yoon mën na lu bare dégg ngeen ko suñu mbokk internet yi nee na bu dee teg nga ko ci yoon tama mën na lu bari waaye ci tama googu di ngeen ci am lu doy waar parce que dañuy waajal benn guddi gu mag di guddi goo xam ne guddi Jéeri Ngoone production la guddi goo xam ne ki ñuy sargal mi ngi nii toog Sénégal nag yàgg naa ko wax Sophia Dieng ne ko dañuy bàyyi ba nga dëddu ñu doog la sargal wala ñu lay rendre hommage mais Yatma Thiam il a préféré sargal papaam rendre ko hommage mbokkam yi gis xaritam yi gis am di jàmmam gis Assane Thiam nag suñu baay ji bu ñu doon wax ci moom tey duñ fi jógee parce que spectacle bu ne def na ko dëkk bu ne dem na fa festival bu ne taxaw na fa ànd ak yu suma jigéen Ndour waaye nag kii sargal dafa sargal baayam moom la ñu bëggee fas yéene waxtaanal moom Yatma Thiam waaye papa daa mel ne am na loo bëgg a dolli. waaw xam nga si sargal boobu muy wax comme li nga wax léegi nii rek xam nga dafa la wax léegi nii dafa tama ñaari boor. waaw dafa bokk si man bokk waalo may ñeeño mu bokk foofu bokk si ngawlo gi wax na la ko léegi nii Youssou mi nga xam ne moom lay àndal depuis ñu nekk xale ba fii ñu toll nii te dara mosul ñaaw nekk pap si moom nekk na jaay si moom nekk mbokkam boo xam ne jege ko trop sargal boobu nag daan Youssou lay sargal sax si boppam waaw super étoile lay sargal di sargal Youssou boo nee damay sargal Assane Thiam Youssou ngay sargal di sargal super étoile waaw de moom si boppam dama ne ko sax balaa ñu doon def dara dañuy dem si Youssou ba pare bu mu jox ñu xalaatam ba pare ñuy soog a tasaaroo de soog a dugg si yeneen kii waaw ba mu joxoon na ma rendez-vous te xam naa ni noonu lay demee il faut ñu dem gisee ak moom ba waxtaan ak moom parce que si foofu mooy suñu kër waaw yeneen yi ñëw dooleeku waaw léegi nag moom dafa bokk foofu dafa bokk si man bokk si Youssou waaw ba nga xam ni sargal boobu noonu moom Youssou lay sargal ak waa Super Étoile yëpp parce que Super Étoile itam dafa nekk groupe bu jafe dañu nekk àndandoo xale ba nekk ay mag waaw nekk ay xale ba dégg ay maam te ma suñu tàqali ko lu jafe kon affaire bi daal dana yaakaar dana doy waar waaw dana doy waar waaw le 10 dina doy waar le 10 juillet ki ñuy sargal mooy suñu baay bi toog di Assane Thiam di ko ñaan yàlla guddal fanam
yokk ay cëram defal ko jàmm defal ko njabootam tamit ñi ngi toog ak njabootam ki nga xam ne mooy Yatma Thiam moo ko donn Yatma ñi ngi waaj guddi gu mag ñi ngi jëm ci le 10 juillet nga fas yéene sargal suñu baay Assane Thiam bi nga xam ne Sénégal yëpp war nañu koo sargal parce que ku déglu parfois ay morceaux Youssou Ndour da ngay dégg suñu papa Youssou sax bu tàngee danaan ani Assane Thiam Assane ñëwal ani tama gi donc ñuy dem ci guddi gu mag di Sorano nga fas yéene sargal suñu papa alors initiative bi. waaw parce que mooy li may wax rek danoo juddu fekk sunu maam Mamaane Fall fekk sama baay ji nga xam ne wax dëgg yàlla monument la maam Cheikh sama xarit la jëri ngoone bi may waxtaan mu ne ma Yatma xanaa bëggoo def événement ma ne ko waaw mu ne ma tëggal Sorano ndax yow xaritu ñun ñi nga ma ne ko waaw man de Sorano bu ma koy tëgg moom ah mu jox ma idée ma ne ko nañ ci sargal sama baay waaw te sama papa tam li mu wax lu rafet la sama ndijaay Youssou Ndour ndax moom waaw sama mbokk bu jege la waaw ndax ñoo mbokk ngawlo gi waaw waaw siree nga kees matee nga aaneen waaw moom li nu bokk mënuñu ko séddoo rawatina muy sama ndijaay di sama papa kon defe naa ne bis bi moom danoo jël lépp jox ko waaye ku ne xam ne ne sama marraine Viviane la ndax dama yàgg ak moom muy sama yaay ju baax ndax mook sama papa la woon ndax sama papa moo ko yar ak sama papa Yamar ca Mbuur kon defe naa ne Viviane tey bu ma jëlee bis bi jox ko ah defe naa ne kenn dootu wax ne lu tax Yatma def lii waaw ndax comme li nga wax da nga wax léegi ci sama papa Youssou fu mu tourné ne Assane waaye Viviane waaw muy sama xarit di sama yaay bëgg ma nag waaw Viviane su may wax ci moom duma fi jóge waaw moo tax moom it lépp waaw dama naan guddi gi guddi Jolof Band la ak guddi waalo waalo yi gaw la itam dama leen ci woow ci waalo waalo yi sax la ñuy ñëw parce que xam nga nag bu ñu nee guddi waalo waalo Sénégal yëpp fas yéene fëx te xam naa ni waalo waalo yi kenn du leen jam naa ni ndax dañoo mun guddi gi nga jagleel ko waalo waalo yëpp ndax da nga bokk ci askan wi di le 10 juillet waalo Sénégal yi dañu bëgg ñëpp ñëw ñu fas yéene sargal suñu baay parce que nag def na lu ne ci musique sénégalaise dem na fu ne représenté Sénégal parce que parfois nga dem ci dëkk tubaab yi sax tubaab yi ñëw festival suñu papa Assane Thiam la ñuy bàyyi xel parce que déjà li mu yor ndaw na tama bi mais ci colin gi day def ay jaaya di def ay yére traditionnel tubaab yi yooyu da leen di impressionné man mës naa toog ak sama benn xarit mu ne ma dem naa festivalu Youssou Ndour mais ki ma taxawaloon Assane Thiam la ma doon wax fu mu dëkk pour waral ni que tama dafa bokk ci musique léegi nag comme guddi gi waalo lañ ko jagleel damaa bëgg ñu woo waalo Sénégal yépp ñu fas yéenee ñëw ah li may wax rek kooku moom damay bàyyi sama papa ñëwti ndax ku ne xam ne mère Dieyna Ba Fall yaay Ibba Sey gaynde waalo kooku sama wëllëre maam Yamar Thiam la woon waaw waaye damay bàyyi sama papa eggali ñu doog a ñëw ci ñoom waaw waalo yi daal bari nan am na ñun ci war a woo ñu bari ñoo xam ne war nañ leen ci woo mais balaa maa jox papa guddi gi ci spectacle Yatma Thiam ak groupam lan lañu mën a xaar ci guddi gi ah dina neex dina yàgg ndax li ñu war a indi ci tama dafa bari nii rek xaw ma ndax dinañ foor lépp Yatma Thiam dégg naa ay 200 tama yooyu laa dégg de non ëpp na ko 500 parce que ñu ngi foor te pareegun boobu ba léegi 500 tama moom xanaa loolu Sophia Dieng da ci nar a ndaga ba sonn xam nga ne 500 tama xajul Sorano déedéet xaj fa de waaye dama bëgg ku ci nekk fa nga toog ah damay ragal nga egg sa kër war a nalaw naan tama rek kon guddi googu bu leen ko kenn nettali yéen ñi nga xam ne yéen suñu ay téléspectateurs ba tey ñu ngi ci plateau bu spécial boo xam ne ñi ngi ko jagleel suñu papa Assane Thiam ñi ngi jëm ci guddi gi mag di le 10 juillet ñu fas yéene dem Sorano ànd ak waa Jéeri Ngoone production di label bu mag boo xam ne Sénégal ku ne bàyyi nga ko xel donc ñu ngi fas yéene ànd ak ñoom ànd ak Yatma Thiam ak suñu papa Assane Thiam fas yéene koo sargal fas yéene woo képp kuy waalo mais papa
waalo waalo Sénégal yi nag bu ñu ñëwee guddi gi wàcc nañu. xam nga waalo mooy Sénégal boo nee waalo rek parce que kenn ku ne mënoo ni diw ak diw ak diw waaye dafa am ñoo xam ne il faut nga tudde leen. ñoo xam ni ñoom itam ñoom lu ñuy tiitaroo si waalo. waaw si fii ñu toll nii si réew mi waaw ku demee na Aïda Ndiongue ku demee na Khalifa Sall waaw ku demee na Oumar Sarr Mamadou Mokhtar Cissé xam nga ñooñu mënoo leen bañ a wax Babacar Diop waalo waalo yooyu da ngay fab rek ñoom seen tur teg seen loxo si woote bi ñoom ñu yóbbaale ñëpp waaw ñooñu noonu il faut que mënu leen bañ a tudd waaw waalo waalo yi nekk Sénégal yëpp ñooy bopp bi waaw li ñuy def nii waalo lu ñuy jiital Sénégal lu ñuy jiital mais si biir Sénégal waalo lu ñuy jiital waaw cadre yooyu ma tudd ñoom ay dëmbooj xam nga ñoom lu ñuy tiitaroo si waalo mënu loo leen bañ a tudd ñoom waaw di tudd koo xam ne que tam président Mamadou Seck président assemblée kooku sa commencement ba lu ñu doon jàppale waaw ku mel ni Souleymane Ndéné ñooñu du ñoo yàgg jàppale bi ñuy commencé tukki di répété rek ñoom lu ñu doon jàppale waaw ñooñu mën loo leen bañ a tudd mais li ma la xamal daal mooy waalo yëpp ñu ngi leen di woo waaw di woo sama njabootu xarit bi nga xam ni Jóob Cambérène xam ni man ak moom bi ñuy ànd boobu xale yi judduwuñu boo ma jël sama doom bàyyi la ko yàlla def li gën yàlla yóbbu ko daaw moom itam si waalo gi la bokk yàlla ak jullit yu mu fa fekk yépp waaw ak ne ko waaw affaire bi boppam ñoom itam duñu leen di woo waalo yëpp daal ñu ngi leen di woo ku lim juum te comme affaire bi jege na jegewul bu soobee yàlla ñoom ñëpp danañu leen tudde bu soobee waaw danañu amaat yeneen émission yoo xam ne ñoom ñëpp danañu leen woo waaye daal mbir mi waalo la mbir mi waalo la comme ni ko suñu papa waxee tey duñu def plateau bu spécial rek pour xamal sénégalais yi xamal internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci DNTV di xamal leen ni que plateau bi pour waajal le 10 la bu ñuy waajal le 10 nag ki ñuy sargal wax naa ko léegi la répétition est pédagogique tubaab a ko wax monument la mais dañuy ñëw ci Yatma xam naa ni tamakatu Sénégal yépp dinañ ñëw waaye nag grande dame Ndakaaru yëpp dinañ ñëw parce que kuy xew rek Yatma ngay woo. waaw déggoo ma ne la loolu dama ciy sant yàlla bu baax ndax yàlla boole na ma ak ñoom te maa ngi woo Sénégal gépp ñi may tëggal bu ma limee rek damay juum waaw ñi may tëggal seen tuur yeeg waaw waa kër Amadou Thiam Fatim Sey ñoom Fat Thiam waaw Baba Thiam waaw ñooñu ñooy bopp bi parce que dañ ne waalo yi waaw ñooy sama maam Habib Thiam moom itam yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana waaw ñooñu samay maam lañu man samay maam lañu si sama côté papa di sama najaay si sama côté yaay di ñoom nag ay maamu Yatma lañ waaw kon ñoom ñoo jiite yëpp waaw kër Habib Thiam kër Amadou ñoo bokk affaire bi waaw. guddi gi nag dafa nar a exceptionnel parce que balaa ñoo dem ci guddi gi la 10 am na benn album boo xam ne Yatma mi ngi koy wàcc waaye suñu papa Assane Thiam tamit mi ngi koy wàcc album bi dinañ ko jox mélomane yi ñi nga xam ne nag ñoo xam musique dëgg dinañ leen ko jox ñu consommer ko waaye la taa loolu suñu yittee ak suñu mbëbët yëpp le 10 juillet la Yatma Thiam ñu bàyyi la nga woote le 10 juillet parce que ñi nga war a woo bari na ndax yow yaay xaritu Sénégal. waaw maa ngi woo ñëpp daal li may wax ci gàttal maa ngi woo ñëpp ku mel ni waalo yi nekk Grand Yoff maa ngi woo Grand Yoff képp kuy waalo rek ak ku dul waalo dama bëgg nga ñëw teewe bis bi waa Géejawaay bi nga xam ne sama papa mun naa ne presque fa la cosaanoo Gunaas waa Gunaas at waa jàmm gën
waaw at waa Caaroy defe naa ne ñun danoo bari mbokk waa Pikine ñi ngi woo képp ci Waalo waaw ñi ngi lay woo ci bis boobu waaye di woo tam waa Benn Tali bi nga xam ne fa laa dëkk Benn Tali moom dama bëgg bu fa nit des waaw Benn Tali bëgg naa bu fa nit des Parcelles waaw foofu tam bëgguma nit des fa waaw Parcelles bëggu maa ngi woo ñëpp daal li may wax rek bu ma limee jum waaw samay nit nag comme am nañ yeneen émission dinañ ci wax waaw ñi nga xam ne ku ci mel ni Modou Ndiaye Cissé di ku baax Modou Ndiaye Cissé ca commencement ba leen commencé jàppale borom Tëngéej Modou Ndiaye Cissé di liggéey bu rafet waaw loolu tam am na solo Modou Ndiaye Cissé waaw Ibrahima Mbaye waaw Ibrahima Bari waaw sunu waa ji Ibrahima Bari moom it di ku baax waaw Ibrahima Bari sunu waa jooju ne jëlee nañu fii at Viviane yóbbu ñu ba dëkkam Ibrahima Bari di ku baax waaw yaay Idrissa Diop sama papa boobu waaw li may wax rek ñu ngi woo ñëpp daal Sénégal lañu woo waaw na ñëpp pare xam ne daal woo nañ Sénégal waa HLM aussi daf ci am solo ndax HLM foofu tam sama lépp la HLM waaw di woo sama mag ji tam xam dal loo ndax yàgg na lool ak Abdoulaye Seck waaw xam dal ku xam yaat ma xam dal comme nin ma xamee ak Viviane waaw ndax loo gis sa benn la commencé waaw loolu tam am na solo. xam naa ni balaa ñoo tëj jotaay bi dañuy bàyyi suñu papa Assane Thiam mu tàggatoo ñu jox ko rendez-vous ci fan yi néew parce que dinañ leen digtal loo xam ne lépp loo leen xamul woon ci suñu papa Assane Thiam depuis carrière am ba tey di ngeen ko xam fii ci DNTV chaîne bi nga xam ne tubarkàlla ba mu ñëwee ba tey mi ngi def bonhomme de chemin melomaan yi tamit gis nañ seen bopp téléspectateurs yi aussi parce que nag ku ne DNTV ne Jéeri Ngoone production alors papa xam naa ne dañ lay jox rendez-vous ci ay fan yi néew ndax war nañu def ay yeneen ak yeneen war nañ leen fekk ci répétition yi war na leen fekk ci fort tama yi war na leen fekk ci sortie album bi war nañ leen fekk studio donc dañ lay bàyyi nga tàggatoo joxante rendez-vous ci fan yi néew waaye rendez-vous bu mag bi le 10 juillet la foofu ca Sorano. soobee yàlla waaw comme noonu rek soobee yàlla xam nga dañu doon wax léegi ni tama gars yi bu ñu ñëwee foofu danañu dégg lu leen jaaxal de waaw parce que ay tama yuy musique daal li ñuy dégg waaw bu ñu ñëwee danañu dund lu doy waar waaw parce que ay tama kese nag dañuy invité nag suñuy nit ay artistes dañuy invité suñu mbokk artistes yëpp duñu leen invité waaye nag yal nañu yàlla yóbbu ak jàmm ci bis bi rek waaw kenn bañ a manqué yàlla dolli jàmm ci Sénégal may ñu wér muccal ñu ci feebar bi muccal njaboot gi yëpp jëli ko ci àddina bi yëpp ci barki yonente bi waaw moom daal fan yu néew rek. d'accord ci fan yu néew ak suñu papa Assane Thiam le 10 juillet Sorano lañu jëm fas yéene ko sargal yat ma mot de la fin bi ndax xam naa ni dinañ la topp studio fan yi néew ndax album bi dafa war a génn war nañu ñëw def ay caravane xam nga Jéeri Ngoone production dafa nekk loo xam ne label boo xam ne Sénégal yëpp ñi ngi waxtaane mënam donc comme dafa mën nag te fas yéene nañ def ay programme yoo xam ne dafa exceptionnel ci guddi gi la 10 lan mooy sa mot de la fin yat ma. waaw di leen wax nan nu xaar ñu ñëw rek ndax ñu ngi pare mooy li ma wax ñu ngi foor suñuy tama waalo daal dina yëngu incha allahu rabi waaw li naan ku am ku du dool ak waaw yaa ngi Jéeri Ngoone. waaw maa ngi Jéeri Ngoone ba pare sama kudda ngi waaw Jéeri Ngoone di maam Cheikh di xalaat bu rafet waaw parce que lii dafa am solo lii lu rafet la te lu rafet dafa rafet waaw lu rafet dafa rafet kon defe naa ne maa ngi woo nag parce que dama fàtte waa Europe. waaw diaspora bi ci lañ bokk. waaw ñëpp dinañ leen woo parce que danoo am. waaw ñoom ñëpp dañu leen woo parce que suñu nit ñi ñu ngi partout ci àddina bi. waaw ñu ngi Sénégal ñu ngi ci àddina bi yëpp ñëpp dañu leen woo bu soobee yàlla. waaw ñi nga xam ne ñoom ñëpp waa Gambie waa àddina. waaw bu soobee yàlla. kon yan ma yi woo nga ñëpp. woo naa ñëpp
di ku ci mel ni Omar Saloum Kaolack moom damaa bëgg mu mobiliser Kaolack. Omar Saloum portable sama xarit boobu. Omar lu am solo ngi noonu bëgg naa Kaolack. waaw ndax moom wax dëgg yàlla ci tuddee yi la bokk. waaw Omar Saloum waaw na ñëpp fëx daal. ku ci nekk naña ndax dina bari ci tuba yu xottee koog jaayu parce que ay tama baaxul ci kenn. xam nga tama dafa ànd ak ay affaire am tama bu rëkkee rek. ku dee foo toog rek doo mën a téye sa bopp alors mbokk internet yi ñu ngi leen di gërëm seen ànd ak ñun DNTV nag di télé boo xam ne tubarkàlla daa ñëw te dinañ leen digteel ay plateau yu doy waar ay plateau yu exceptionnel képp kuy ndaanaan ci Sénégal DNTV fas yéene naa ànd ak yow pour fësal li nga xam ne moom ngay def tey nag suñu plateau dafa spécial parce que ki ñuy sargal la nee naa ni monument la donc dañuy joxante rendez-vous très prochainement ci ñu jëm ci le 10 direction le 10 dañu wax fépp foo xam ne yat ma nga fa ak suñu papa Assane Thiam ñun waa DNTV dinañu àndandoo dem jëli leen si fort tamay ci lu ne ci sorti album bi xaar leen ko bu leen zappé daw leen ngeen abonné suñu ay plateforme ñi ngi ci réseaux sociaux yëpp ñi ngi ci YouTube ñi ngi ci Instagram ñi ngi ci Facebook ñi ngi TikTok daw leen ngeen abonné suñu ay plateforme ndax lépp loo xam ne bëgg ngeen ko gis ci événement bi le 10 DNTV ngeen koy amee